Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna Mr Thiam famille 221 TV guys ñu ñëw ci chronique tey dañuy chronique fan yii yëpp gis ngeen xawoon nañu raar tuuti ci chronique parce que dañu nekkoon ci reportage yu mu nekk innovation boo xamante ni indi nañ ko ci chaîne bi ngir gën a am contenu ci bu chaîne bi ngir gën leen mën a bégal na ñu ñëw tey ci génn bi nga xamante ni Mamadou Ibra génn na ko ci chronique bi mu doon def concernant le sujet recevoir bi nga xamante ni sëñ bi dalaloon na ko kii di CLEDOR seen Assane Diouf ay ñoom Dame Mbodj ak consort xalif généraux des Mourides yàlla na fi yàgg loolu te wér recevoir oon leen dalaloon leen doon saafonte ak ñoom bon Mamadou Ibra génn ne ci lu ñu ko mën a résumé bu ndaw ni que bon peut-être sëñ bi waru leen woon sëñ bi waru leen woon recevoir wala boog kan moo dox boobu daje ba sëñ bi war a mën a recevoir Assane Diouf ak CLEDOR bon Mamadou Ibra Kane quoi qu'on puisse dire c'est un journaliste chevronné man je le respecte beaucoup papa dama ko jox cër man je le respecte beaucoup dama ko jox cër parce que quoi qu'on puisse dire c'est un journaliste chevronné dans son domaine ku wax journalisme Sénégal moom mënoo ci génne Mamadou Ibra Kane dafa fekk ni chronique moom moo demee noonu chronique ñun ñi di chronique xam nañ lan moo nekk ci chronique ak enjeu yi ci nekk mënoo ne da ngay chronique après bon li nga wax rek bon c'est tout à fait normal chronique tey booy def chronique benn sujet rek ci benn sujet ngay joxe sa point de vue personnel yow la concerne quoi lii am na wala lee am na man lii laa ci xalaat wala man nii laa ko gisee loolu c'est personnel si nit ki la quoi loolu mooy chronique c'est pas du bon journalisme wala leneen ak chronique yow sa point de vue personnel rek ngay joxe ci benn fee ci benn sujet léegi nag après dafay dépendre ci ni ko nit ñi di recevoir parce que communication dafay am ki nga xamante ne mooy transmettre message bi ak ki nga xamante ne mooy perceptionner message bi moom moo koy recevoir léegi nag si diggante ki nga xamante ne mooy joxe ak kiy jël dafay dépendre ci kii ni muy joxe ak kële ni muy jëlee bon ñun génn bi bon ñun dañ koy dañuy rafetlu ni sëñ bi dalalee ni mu leen dalalee dans la mesure où bu ñu fàtte ni dama koy faral di wax gis nga le pouvoir religieux c'est le 4e pouvoir au Sénégal wala boog c'est le premier pouvoir au Sénégal bu ñu wax le pouvoir judiciaire wax le pouvoir exécutif wax le pouvoir législatif force il faut que ñu wax le pouvoir religieux dafa bokk suñu société dafa bokk ci la société sénégalaise tey xalif généraux yi moo xam Touba la moo xam Tivaouane moo xam Kaolack moo xam Ndiassane moo xam Yoff moo xam Thiénaba moo xam fu mu mënti doon te ñoo bokk ci société bi mën nañ la société sénégalaise bi ñoom xalif généraux yi ñoom ñoo ko tënk ñoom ñoo ko yore parce que tey xalif bi mënul ko ñëw rek mën a dula recevoir xalif bi ku ñëw rek jëlee recevoir ak noo mënti mel ak noo mënti toogee ak sa démb nu mu mënti mel boo ñëw rek xalif bi daf lay dalal déglu la bu lay jox teranga mu jox la teranga bu lay conseiller mu conseiller bu lay delloowaat ci société bi mu delloowaat ci société bi bu ñu fàtte ni du ñëpp ñoo jub du ñëpp ñoo baax te du ñëpp ñoo doxal yoon ku si nekk am nga sa démb bu fekkante ne bu ñu xoolee ku si nekk sa démb rek xalif bi du la recevoir kon xalif bi du recevoir kenn xalif yëpp dañuy tëddee njaxanaay mooy ku ñëw rek ñoom dañ lay dalal amul diw mii la amul diw mala la amul diw nala la léegi nag bu ñu la dalalee dafay dépendre yow si ni nga ñëwee ñaata nit ñoo fi nekkoon ci yoon bu bon xalif yi jël leen dugalaat leen ci société bi ñaata nit la leen seen papa wala seen yaay dinaan du mu jox dégg mais sëriñ si ñoo leen di récupérer waat defaraat leen delloowaat leen seen sago ba ñu mën a bokk ci société bi ba bu ñu doxee sa nit ñi di leen ndaw kon pour man loolu chance la si ñun Sénégalais bi si ñun Sénégalais chance la ci la société sénégalaise à ce que bu fekkante ne am na ci koo xamante ne jàdd nga yoon tey sëriñ si ñu mën laa dalal gën di la waxtaan ak yow xam nga yenn saa yi ñu dugg ak yow suñu néeg waxtaan ak yow dal la ba mu saf ki sutura boo génnee nga xam ne carrément man mii lañ ma wax ni kat lu nekk la moo tax tamay naan au delà de l'aspect religieux sëriñ si dafa am beneen rôle bu ñuy jouer mooy l'aspect éducation bi ñuy jouer ci société bi ñuy doxal ci société bi mën nañ fi joxe exemple yu dul joxe exemple yu bëri ay sëñ Modou Kara ay MC Niass yàlla nañ fi yàgg loolu te wér ñaata jeune lañu récupérer ñaata jeune lañu ay Baye Mamour Insa ñaata ndaw lañu récupérer former leen dugalaat leen ci société bi ay ñoo xamante ni jëloon na yoonu bon ñu dugalaat leen ci société parce que loolu mooy rôlu sëriñ si au-delà de l'aspect religieux dañ leen di xaar ci aspect éducation tamit gis ngeen fan yi bi dëkk bi yëngatuwee
mais bi sëñ si waxee rek ñëpp dañoo dalaat parce que dafa am ñoom dimension bi ñu toogee dafa am dimension spirituelle bi ñu toogee ñoom seen dayo moo toll foofu noonu moo tax mënuñu naan kii la ñu recevoir wala kële la ñu recevoir ku fëgg seen buntu rek dañ leen naan yegsil bu ñu war a wax ak yow su njëkk ak taxanga wax ak yow su njëkk ak taxanga bu dee aajoona ñu delloowaat la si société bi léegi su fekkante ne ku si nekk sa démb dafa bonoon wala da nga nekk di def lu bon wala da nga doon wax lu bon jëmale si ñoom wala jëmale si sëñ si ñaata nit ñooy wax lu bon ci sëñ si te teewul bu ñu ñëwee rek leen recevoir dalal leen ndeysaan delloowaat nañ ci société bi parce que ñoom loolu mooy seen rôle pour man foofu à chaque fois rek foofu la ñuy wax di xoolee quoi dëgg la nag du ñu ne ku si nekk nag boo toogee da ngay def du la neex da ngay kii loolu nag après suba bu la ne suba rek nga ut audience dem toog ak dem toog ak sëñ si non mais dafa fekk ni sëñ si ñoom ñoo mooñaaleeg ñoom ñoo seen dayoo moom mooñaaleeg loolu noonu tey boo loolu ak loolu mënti wax ak loolu mënti def ak yow loo mënti def sax yoo xamante ni jëmul ci ñoom sax bu ñëwee tañ lay dalal mën la waxtaan ak yow mën la delloowaat ci société bi mën la wax dëgg mën la yedd comprendre nga ba amaana sax si li nga nekkoon yu naan lu bon la wala safaan la nga bañ cee delluwaat gars yi li moo nekkoon chronique du jour mooy jàngat bu ndaw bi nga xamante ni bon am nañ ko par rapport ak génn bi nga xamante ni Mamadou Ibra Kane génn na ko ci recevoir bi nga xamante ni sëñ MOUNTAKHA yàlla na fi yàgg loolu te wér dalaloon na ko ñi nga xamante ne ñooy CLEDOR seen Assane Diouf ay dem Mbodj ak Karam Xrum Xax ak consort Mister Thiam mooy gars yi comme ça famille 221 TV bu leen fàtte gars yi abonné jàppale chaîne bi bés cloche bi mën a jot notification yi la famille respecte